jaay sama gars yi waaw maa ngi gis gars yi def ñi off nag épingle xam nga leen épingle xam nga leen agrafé sànni ko Twitter quoi mais man li ma bëgg a wax rek mooy maanaam Sonko li nga wane ci doxaan bi mën na ko ci sëy bi Sonko loolu laa lay wax quoi ne sois pas dans les sentiments quoi comme li Ablaye Wade wax naa laan tey jii bul def chasse aux sorcières mais il faut donner un exemple tey jii li mu mënul concevoir Sénégal mais nga sàcc suñuy milliards pare benn sëriñ wax ñu bàyyi la nga sàcc suñuy milliards Macky Sall recommandé la ñu bàyyi la loolu bu ñu ko defee rek maanaam amatul changement quoi on est pareil ñu la ñu fi jógee ñoo yem il faut nga joxe ay changement ba xam te ñeneen ñi di ñëw dinañ gis exemple bi ne ki lekkoon xaalis Sénégal kat mu nga rëbës def 12 ans def na appel pour am liberté provisoire ñu teg ko fa nangu ay bien léegi kenn ki ñëw dina xam ne mooy loolu noonu policier bi bu fekkee dafa laaj waa ji dara tali bi exemple ñu dénoncé ko simi ko simi ko ba pare yóbbu ko kële comment dirais-je garde pénitentiaire def ko punition beneen policier bi bu keneen rombee du ko laaj parce que il faut qu'il y ait la punition derrière punition bu amul maanaam kii du am yoon du am nee naa leen toujours màkk waa màkk gënuñu gëm yàlla màkk lu tax bu ñuy julli ñu bàyyi noonu seen boutique yi parce que boo sàccee dañuy dagg seen loxo ndax du ay question gëm yàlla de seen loxo la ñuy sàmm loolu mooy exemple fépp en Europe boo gaaree foo warul gaare tey ji maanaam ñu gars yi dóor la kii nga après nga fay d'ailleurs bu subaa da ngay gaare fi nga war a gaare mais loolu ñu war a indi mais tey jii nga ñëw yow Sonko Diomaye ngeen ñëw ñu am ñu rapport kii xam nga rapport yi épinglé nga ne da ngay def mais bas wala mais soumise noonu comme ak Macky Sall teg ay conc teggil conc bi sànni ko fële ku lekk na fay parce que y a des gens ñu ngi jóge ay 4 heures du matin 6 heures du matin di liggéey pendant 20 ans amuñu terrain amuñu dara ils ont des difficultés pour joindre les deux bouts am benn mbaam xoobu toog fële jël le bien du contribuable ay 8 milliards 10 milliards may ko waa ko ñoom naan lu mu sàcc fii la ko def ak yooyu mu fa di jógee rupture bi ci faible la commencé nga ko ci 25 ministres yi c'est bon mais bul baal kenn il faut donner l'exemple tu vois sinon am na looy def rek da ngay ñàkk si crédibilité parce que langage véridique moo tax Sénégal yi teg la fi donc li nga wane ci doxaan bi wane ko ci sëy loolu laa moom lu may wax dëgg